ayca may seen nag ci Walfadjri quotidien mel na ni moom ngay tàmbale waaye maa ngi seen nataalub ki jiite kër gi di groupe Walfadjri. maître Cheikh Niass lay wuyoo ay kàddoom ci Walf quotidien dikkat na ci doole gi nga xamante ne daanaka groupe Walfadjri am na ko ci dossier gi doxoon digganteem ak maître Moussa Bocar Thiam jawru nga ñu dénkoon wàllu communication ca nguurug Macky Sall ga woon yéen cabinet la ko sababoon bokk na ci fanweeri fan yoo xamante ne nguur ga woon jotoon na ko dagg signal Walfadjri ci weeru juin 2023 loole nag dossier la woon gu teeri ji ci kanamu yoon nag jox na dëgg groupe Walfadjri ba tax na njiit ma di maître Cheikh Niass ne duñ ca yem daañu fexe ba topp dossier googule ba li ci war ci ndàmpaay groupe Walfadjri mun koo jot bokk na ci ni Walfadjri amee ndam ci bile dossier ndamu presse bu Sénégal la Cheikh Niass moo ni waxee ci biir yéen kaabi di Walf quotidien ANSD jukki na li mu doomi aadama yeewoo ci Sénégal ëpp na fukki million ak juróom-ñett waaye nag xew ndaw ñi ñàkkum xew ndaw ñi tar na lool ci jamono ji ci xayma guñ ca def. bu ñu jógee ci Walfadjri quotidien dañu dem ci réew mi quotidien. mangoog réew mi quotidien juróomeelu recensement xayma limu doomi aadama yi yeewoo ci Sénégal lim nga toll na ci fukki million ak juróom-ñett ak yu toftal ci ñooñe nag góor ñi ñoo ca ëpp jigéen ñi mu ngi ci nekk bi di réew mi quotidien. Sud Quotidien la lu mu fësal bokk na ci li mu doomi aadama yooyu le na mu tëddee daanaka xayma gànca defaat bees ak ñàkkum xew ndaw ñi ma ñu ne tar na ca lool ak jigéen ñeek nañu neewee seen lim góor ñaa leen ëpp waaye nag jafe-jafe askan wi ci wàllu dëkkuwaay ak yeneen ANSD jot na ko fësal ci biir yéen kabi di Sud Quotidien. l'info ay révélation xibaar yu tukkee ci wàllu statistique xayma gi ANSD am ci li mu doomi aadama yi fi jàpp ne sax lim googee daanaka jigéen ñi seen lim néew na ci waaye nag jigéen ñooñee ñooy ëpp lu ñuy gudd fan ne góor ñi yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ne jigéen ñooñee sax ñu bari ci ñoom dañuy yéex a sëy dugg ci néegu sëy bokk na ci sax bu ñu amee benn doom yëm ca yéen kaa bi ne loole nag bokk na ci ba ni askanu Sénégal waroon na fulloo loole mujjuta am ndax limu doom yaadama yi fi jot a yeewoo ak xayma buñ ca def waroon na weesu lim gañ ca natt bees mu ngi ci yéen kaa bi di Le Soleil yéene kaay xëy di ñu nattal téeméeri fan yoo xamante ne nguurug Bassirou Diomaye Faye def na ko ci bopp réew mi lu mu def ci wàllu politique étrangère ca bitim réew yéene kaay bi mu ngi ñu koy dégtal bokk na ci wàllu justice ak assise yañ ci jot a amal ba ci wàllu aj màkk jekk jéego yañ ci amal yéene kaay bi di Le Soleil xëy jox kàddu gi ñii seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique ñu ngi ñuy jàngatal tolluwaayu réew mi ak nguurug Bassirou Diomaye Faye. li wér te wóor mooy koraxe daal tàmbali naa leer naññ nag moom dool ni nguur bindoo noonu nguur bindoo noonu nguur teranga la critique yéene kaay critique mu ngi ñuy dégtal nguurug Bassirou Diomaye Faye feggoog premier ministre am Ousmane Sonko dina jafe lool ñu amal jéego ci waxtu wi la ndax réewum Sénégal ak niñ ko bawee ci jamono ji ak ay tolof ak jafe-jafe dem na sax ba ci institution yeeg yeneen yéen cabinet dina jafe lool ñu suqali réewum Sénégal ci daar ci lu gaaw mun na doon lu dul yomb ci ñoom ñaar ñi le ndax réewum Sénégal ak fu mu toll mu ngi ci yéen cabinet di critique tribune yéene kaay tribune ne bari na ci ndaw ñi jël gaalu locco yi dara waralu ko lu dul buñ leen xañee ñu jaay ci yenn ci marché yeeg mbedd yi yenn cabinet marchand ambulant yi ñu bari ci ñoom jël nañu gaalu locco yi adak elage ci jamono ji wutali nañu bitim réew seen bakkan nag lañ ci gar dem ca Espagne wala boog mujjee ca Barsax yenn cabinet ndaw ñu bari seen yaakaar tas na ci nguurug Bassirou Diomaye Faye mi ñu doon séntu yokkuteeg taxaw leen ci wàllum xëy waaye nag ñëw nañu yàq seen xëy yenn cabinet moo ñu ko yëggee ci turbine ci xëtam bu njëkk bés bi le jour ay bés yu ñu jëm xëy nañu joyantuwaat règlement intérieur bu assemblée nationale ay député ña ngi cay wut pexe waaye nag ci jamono ji groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ñoo ngay lalal ndëgg sërëx Ousmane Sonko fexe ba Ousmane Sonko premier ministre defee déclaration de politique générale am feneen fu dul assemblée nationale Aji Mbergane Kanouté wax na ci waaye nag Abass Fall wax na ne Benno ci jamono ji bu ñu jëlee seen temps premier ministre day jël temps ci déclaration de politique générale am Abass Mbaye wala boog Aba Mbaye bu taxawu Sénégal bu Khalifa Sall jàpp ne Ousmane Sonko munta toroxal munta soofantal assemblée nationale mu ngi ci nekk bi di bés bi le jour. yor-yor bi mu ngi ñuy dektal révision jëm ci règlement intérieur bu assemblée nationale Benno Bokk Yaakaar ma ñu ne nam cay doxale moo jaaduwul moo awul ci yoon bu ñu sukkandikoo ci ay député Yewwi Askan Wi. l'évidence ne lu jëm ci joyantuwaat googu règlement intérieur mel na ni député yi daanaka
daanaka fekk si nañu Ousmane Sonko ci càkkutéefam yéen kabi di l'évidence xëy duñu dégtal itamit aar suñu moomeel jaaxle ga mu am ci wàllu jiw yi maanaam semence certifié yi ak tamit opérateur yeeg nañ cay doxale njaay mak la ca xew yépp Basirou Ba njiital aar suñu moomeel ne jot nañu amal ci enquête. Dakar Times enquêtal nañu wàllu immigration clandestine lim bu takku ci ay ndaw ñoo ci faatu ci lu yàggul lu toll ci téeméeri ndaw sànku nañu ci géej gi doon lu jaaxal lool Abdou Mbow njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ba tax na mu ngi xaar ay tontu yu tukkee ci gouvernement bu bees bi rawatina ci premier ministre Ousmane Sonko. le mandat mu ngi ñuy dégtal la xew ca Bignona foofee ca Kafountine agression ya takarnaase lool ba tax na jigéen ña nelawatuñu ba yandoor doon lu waral plateforme des femmes kuréel gi boot jigéen ña féete ca Casamance ngir jàmm mun fa dellusiwaat dañu amal doxum ñaxtu samedi gi ñu jëm ngir sàkku kaaraange gi mun a jàppandi ca Kafountine am na fa ab jigéen gu ñu faat yàggut ci anam yu métti yéene kaabi di la mandat moo ñu ko yeggee. ñu ñëw ci las yéenekaay las ne Guy Marius Sagna kontaanagul benn yoon ci nguuruk Bassirou Diomaye Faye ndax laaj yu bëri yoo xamante ne bindoon na ko nguur gi doon xaar tontu li waaye nag mel na ni nguur gi ba léegi def ko tànqamlu doon lu metti Guy Marius Sagna ci biir yéenekaay bi di las 24 heures ay jege ñaaleeg njabootu ndem si yàlla Didier Badji ak Fulbert Sambou am na lu leen metti lool ndax seen dossier ba léegi kenn xamagul fu mu mujjee wàllub yoon gis guñ ko ci njaboot ga nag ci seen janoog taskatu xibaar yi metti lu tekkaaral gi ci armée bi def ak i tamit nguurug Macky Sall ga woon rawatina nguurug Bassirou Diomaye Faye jàpp ne bi le dossier ay jegeñaale Didier Badji ak Fulbert Sambou ne kenn waru ko làq kenn waru ko boole ci loi d'amnistie bi fi jaaroon nañ ko teg ci taabal ji atte ko leeralal askan wi li faat ñooñu lee ñu ñëw ci le quotidien ne ni ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye defee woon ca Tiwaawoon ak Touba Mbacké ma mu demoon ziare ji yene cabinet premier ministre wutu na ko fa di Ousmane Sonko dem na nuy ji démb xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké disoog moom ci wàllu projet bi ak itamit bu mu fa jógee dem na ca Tiwaawoon Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes moom la jot a waxtaanal ci lu soxal projet gi ni mel mu ngi ci yene cabinet di le quotidien stade El Hadji Mouhamadou bi tey jombul seetaan nga démb ni Espagne no goto France daan ko ñaari bal ci benn yéen cabinet ba tax na Espagne googe teg na siège am ca finale ya di xaar kan mooy daan ci diggante Angleterre ak Pays-Bas mu ñeel Euro 2024 noo jàngate match bu démb ndegam seetaan nga ko. waaw xam nga dañoo yoxosu gars yi dañoo yoxosu waa France parce que France dafa njëkk a dugal xam naa naagu gars yi yoxosu leen am ñaar rek samp ko foofu waaw loolu nag moom moo leen sonal te daf ci am gone goo xam ne gone googu doy na waar Lamine Yamal moom est-ce que nekkul sax ab algérien d'origine wala marocain Lamine Yamal dinaa ko gëstu de laaj ko gars yi def sport fi xam naa ne lu wér te wóor mooy ñam na xeetu ñaari cere yi la di suñu te li gën a doy waar moom Lamine te li gën a doy waar sax Lamine Yamal googu samedi lay am 17 ans te je pense que finale bi dimanche la donc à 17 ans mun na nekk champion d'Europe donc loolu lu am solo la waaye dafa am beneen laaj man boo la bëgg a laaj sax ci taarixu football daanaka moom la ñu gis ne moo gën a tuuti lay at def jéego yi ni mel ci Europe ba tax na football xale loolu football gone waaw loolu moom dëgg la mais laaj bi ma la bëgg a laaj mooy statistique bi nga xam ne waa ANSD def nañ ko dafa am njàngat gu ma ci seetlu ndax boo xoolee góor ñi bu ñu ëppee jigéen ñi dina xaw a doy waar li tax muy doy waar mooy xam naa ne sëy dina jafe fi mu toll nii ñoom xaali ku takkagul wala bëggaat ñaareel foo nga génnee koppar gu bari ndax jigéen ñi dañuy yëkkati enchère bi waaw xam nga bu fekkoon ne jigéen ñi ñoo bëri nekk 70% bu boobaa pour ñu may la soxna xëy na duñu yëkkati enchère bi waaye fi mu toll nii bu góor ñi ëppee moom saay yëf yi dina garaaw ñu ngi ko doon waxtaanee ci bureau bi mag ma gay dina jafe lool ñu mun a nangu bi lee gëstu xayma ndax li mu jigéen ñi lañ doon jortu ne moo ëpp góor ñi waaye bu ñu demee bu mu jëttal ga ñu ne góor ñee ëpp te ci wàllu dund góor ñee ëpp lu ñuy fàttu ne jigéen ñi doy na waar de est-ce que kon polygamie gi duñ ko xoolaat parce que boo takkee ñeent sa morom duñu am de waaw te am na leneen sax lu raw polygamie bi ndax jigéen ñi dañuy yéex a dugg ci néegu sëy waaw te ku ci am benn bant rek da ngay ménopause
kon doy na waar. jërëjëf. ay ca Abdoulaye Bob cant ak ngërëm ñeel na la mbokk yi ma fàttali li gënoon fës ci xibaaru suba si laata ñuy ñaanalante. tey la gazelle tey. mu leeral faatu ko Didier Badji ak Fulbert Sambou mu taw a antu dafa doy sëkk nag ak barke doomu bilis yeeg kaasa yi nekk ci Ndakaaru ñoom ñoo ko daal di xamle ba noppi di sàkku rek ci nguur gi yees gi ñu daal di ci def Pastef. coowal suuf juddu na ca Ngëreñ Bambara di dëkk bu nekk ca commune bu Sindia askan wa nee ñu daal dootuñu nangu mukk ñu fay def ay lotissement ci seeni suuf ndax nañu koy defee daal dëppoowul ak yoon. lu toll ci téeméer ak ñaar fukk ak ñaari million la liggéeykatu hôtel Vacap ya woon di sàkku rek ci seen njaatige ci atum 2016 la leen yoon ëttu attekaay bi joxoon rek ab dëgg boobaak léegi nag ñuy daw ci seen xaalis mu taw a sotti moo tax ñu ngi sàkku ci njiit réew mi rek mu jàppale leen ci lii buñ ci boole nañ ci xibaaru li gën a fës ci bopp xibaar yi ñu li gën a fës ci bopp yéen kaay yi ñu xëyndoo tey àndoon ceek Abdoulaye Bopp mu dooroon li fi rusé ci xibaar ci suba si ci kàddu gi El Hadji Mouhamadou bi tey ci xarale gi Mouhamadou Khaliba di leen ñaanal mucc gu sax te ànd ak wér yàlla na ko yàlla tuur ci askanu sunu gaal mbokk